loolu loo ci wax. waaw ñi dégg ne Youssou Ndour jàppale malade foofu ci TFM. c'est la deuxième fois parce que gisoon nañ sa xarit Kouthia tamit bi mu feebaree am na ay bal yu lancé woon. Youssou Ndour dafa juddu si juddu bu baax créé TFM RFM employé kon ñi koy wax yëpp dañuy fen dañuy duul am na ñoo xamante ne maanaam TFM Youssou Ndour xamul leen te ñu ngi liggéey TFM ngeen yeewu TFM maanaam dafa bëri employé ba am na ñoo xamante ne ñi ngi fay liggéey te xen xamu leen du ñu nekk si machine bi maanaam li ñu naan sol cravate yomb na waaye ndombal baat baa jafe takk cravate yomb na waaye ndombal baat kese maanaam sol ci set TFM yomb na waaye xam Youssou Ndour a jafe wala Youssou Ndour xam la Youssou Ndour am na ñu bëri ñoo xam ne xamu leen comprendre nga mais ji bi Youssou Ndour jël na ko en charge defal na ko jël na ko en charge defal na ko li mu am teraangam comprendre nga Kouthia Youssou Ndour defal na ko teraangam comprendre nga ñi fa feebar ñëpp man nga xamante ne aw nekkuma woon ci machine bi man bi ma feebaree bi ma demee ñoo ma jël en charge kon Youssou Ndour du ay fo Youssou Ndour ci boppam du wax du c'est que du waxantu koo xamante ne du ko gis ah amoo numéro téléphone am ñi fay liggéey ñëpp gën waa jëpp amuñu numéro téléphone Youssou comprendre nga du yow koo soo jot Bouba Ndour yombul sax jot Ndiaga yombul di jot Youssou Ndour. mais Mbaye nag Youssou Ndour bu jëloon Djiby en charge est-ce que dina ko jaral muy génn di def social pour ñu dimbali ko pour mu faju ji Europe tamit. mais nag wuy ma Youssou Ndour ko xam daa xam fu feebar bi toll comprendre mais mi defal na ko loo xamante ne kii jël na ko IPM pour lan la IPM pour éléments yi nga xam ne yow feebar yoonum Youssou Ndour nekk fi IPM ñeneen na ko gérer comprendre nga IPM ñeneen na ko gérer comprendre nga IPM yoonam nekk Youssou Ndour maanaam Youssou Ndour dina toog ay ñetti xoolal 1 mois yoo xamante sax du xam li télé bi nekk ak 2 mois ay at Youssou Ndour talul télé bi comprendre nga ñi fay nekk mën nañoo feebar ba dee te Youssou Ndour du leen ko xam te Youssou Ndour li muy connecté wul bëriwul Youssou Ndour kilifa la li muy xool téléphone bëriwul comprendre nga ku xam li Youssou Ndour du xam sax TFM bi mi nga xam ne moo ko moom sax du ko seetaan comprendre nga li mu koy seetaan bëriwul comprendre nga loo xamante ne day toog Youssou Ndour day dugg télé ba sax naan lii lan la lii lan la lii lu xew comprendre nga maanaam moom yoonam nekkul ci télé ba pour ngeen xam ko feebar nag yàllaa koy joxe comprendre nga ça c'est la dernière fois yoo xamante ne damay dégg ñu naan kii feebar waaw pourquoi yeneen télé yi di am ay malade te kenn du ko TFM daal su amee benn malade daal ñu ne Youssou Ndour pourquoi faju ko léegi lan moo tax ñu ne Bouba Ndour faju ko wala Ndiaga Ndour faju ko déedéet mu tuddal pour tur yooyu ñoo sikk télé bi Bouba Ndour Ndiaga Ndour ñoo sikk télé bi waaw déedéet ma tuddal ñooñu dem ay Youssou Ndour waaw léegi nañ ma bàyyil Youssou Ndour non Youssou Ndour yëgul teelul bàyyi leen ma wax Youssou Ndour au fond Youssou Ndour président la du président kenn du ko jotee noonu Youssou Ndour kilifa la kenn du ko jotee noonu ah kilifa kan yow da ngaa mës a toog kenn am ko toog sa wet muy wax ak Youssou ah Youssou Ndour kenn du ko jot Youssou Ndour kilifa la Youssou Ndour Birane Ndour sax kenn du ko jot sax xam laa Youssou Ndour Ndiaga Ndour sax kenn du ko jot sax xam laa Youssou Ndour Youssou Ndour du ay du yaa quelqu'un Youssou Ndour c'est pas un quelqu'un ba ku nekk naan ay Youssou Ndour faji ba Youssou Ndour ci boppam day jox social di kii yi muy jox du social xaalis yi muy joxe du social waaye te ko Youssou Ndour nga xamante ne par 50 000 chaque vendredi 50 000 lay maye waaye yow si da koy day taxaw buntu almadi bi di ko joxe ñi seen nga xamante ne kii wuñu ñi nga xam ne kii wuñu ñi amul di ko joxe 50 000 100 000 tabax si li muy joxe si xar mbaa xam nga ne am na télé yoo xamante ne Youssou Ndour ñu ngi leen di fay kase télé yi ay éléments yoo xam ne ñu ngi si yeneen télé yi. te Youssou Ndour moo leen di fay. jàngkat yi ay jàngkat xasaay yi am na ñu bëri ñoo xamante ne Youssou Ndour moo leen di fay nii suñ ma déggee may wax nii waaw comme ñu siiw ñi rek jàngkat yu siiw yi nii am na ñoo xamante ne chaque weer ñu ngi dem jëli seen weer te liggéeyul lu ñu Youssou Ndour billaahi. balaa ñuy jeexal Massamba bëgg naa ko laaj tamit ci problème góor gi jaay ndax góor gi jaay nag lu mu nekkee yaa ko yóbbee mbay